internetu Allô Sénégal dal leen ak jàmm ñu wax rek mbégte mu jur naqar gannaaw bi nga xamee nag équipe bu Sénégal jël na coupe d'Afrique des nations pour une première fois. manifestation yi nag bëri woon na lool ci réew mi fu nekk rek nit di fa manifester woo bànneexam. manifestation yi nag ëppoon loxo lool ba nga xam ne rek dafa mujj jur ay jéye yooyu nag mën neen wax ne rek bu ñu xayma dégâts yi nga xam ne lii di manifestation yi def na ko tollu na ci rek 250 personnes yoo xam ne rek ñi dañoo ñàkk seen bakkan ñi amoon ci ay gaañu yu grave. dégâts yooyu nag bàyyiwul fenn rek ndax laal na fu nekk rek ci biir réew mi ndax bu ñu demee rek ba fi nga xam ne moom mooy Daara Jolof foofu nag benn xale boo xam ne rek ay atam ci fukk ak ñeent la toll. xale boobu nag moom oto ko mbëkk rek mu daal di ñàkk bakkanam. ñu jóge fa rek dem fi nga xam ne moom mooy Matam foofu tamit beneen oto rek def fa dégâts ba xale tamit daal di si ñàkk bakkanam. waaye duñu fàtte benn yoon ñaar ñi nga xam ne defoon neen malaise Thiès kenn ki nag dafa mujj rek ci malaise cardiaque boobu mu defoon moom tamit mu daal di ñàkk bakkanam. mënuñu wax nag fàtte ki nga xam ne moom mooy Fallou nag doon rek benn xale bu góor waaye nag ay vidéo moo ngi lëmbe lool réseaux sociaux yi gannaaw bi nga xamee rek ci jour final bi moom Fallou moomu nag dañ ko doon gis rek mu yore kurus takk drapeau am di wéerdu ñii di ay moromam daan ko doon dalal. moom Fallou noonu nag gannaaw bi nga xamee ne ndam li dafa dugg ci biir réew mi rek moom Fallou nag dafa daldi rek moom tamit ñàkk bakkanam. ñu dem jóge foofu dem seeti rek fi nga xam ne ñoom ñooy waa këru soxna Awa tamit doon xale bu ndaw rek moom tamit mu daldi ñàkk bakkanam après rek bi nga xamee ne kii di Sénégal jël na coupe bi. moom soxna Awa moomu nag li waa këram xamle rek mooy soxna Awa nag match bi sax taxu ko woon juk ndax jour boobu rek dimanche la tombé woon mu dem rek fi nga xam ne moom mooy daayira. waaye bu mu jugee ci daayira boobu ñibbi ci biir kër gi rek dafa tombé existe rek Sénégal jël coupe bi nga xamee nag moromam yi ñoo ngi manifesté wu at dégg na rek ne Sénégal jël na coupe bi ci la simi rek mbubu daayira bi nga xam ne soloon na ko dem rek manifesté wu ji. mu mel ni rek soxna Awa moomu nag bi mu génnee kër gi rek delsi waatul ak bakkan ndax bi muy tollu ca taliba rek ci la ko benn oto mbëkk nag moom tamit bi nga xamee ne yóbbu nañ ko hôpital rek fa la jaaree moom tamit ñàkk bakkanam. mu mel ni rek dégâts yi bëri woon na lool après Sénégal jël coupe d'Afrique des nations waaye duñu fàtte benn yoon ki nga xam ne nag moom mooy Birama Ngom moomu tamit xale bu góor la moom tamit nag après match bi rek moom tamit dafa mujj ñàkk bakkanam ci ay côté minuit gannaaw bi nga xamee nag ñoo ngi doon jubilé moom nag ci moto la yéegoon rek ba mu daal di mbëkkante ak beneen moto loolu rek moo ko jural accident bu métti boo xam ne rek fa la jaaree ñàkk bakkanam. internetu Allô Sénégal mu mel ni nag ñi ñu tudd nii ñëpp dañoo ñàkk seen bakkan te yemul foofu am na yeneen dégâts yoo xam ne lii di manifestation yi def na ko waaye dañu ñaanal rek ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan yàlla yërëm leen te xaaree leen aljana. waaye nag képp koo xam ne rek am na ci gaañu yal na yàlla fëgg boppam te yëkkati ko. internetu Allô Sénégal donc joindre leen ñu ci ñaan yi te bu leen fàtte abonné pour jot suñu yeneen xibaar.